Mouhamadou Fadal mi nga xam ne tey moo waral mbooloo mi yëpp ñuy wax ni nag maanaam lii moom mbégte lañ ci am ak tawféex ndax tey jii nii dañoo am ziar fii ci Ndindi kër sëñ Fallou gi ñu war a ziare sëñ Abo Moubarak ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yàggal mu yàgg fi lool yàgg ñoo jiite. waa di sant tamit mbooloo mi yëpp di sant tamit organisation bi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi ku mel ne Imam Sall ak Cheikhouna Sall ak Bali soxna yeeg yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. nga gis tey nag mbooloo mi nii gis mbana yi nga xam ne tey moom lañ teg fii lépp rek bëgg rek buñ paree lépp rek mbokk taalibe yi daal di kontaan ndax tey jii nii ñi ngi nii xëy bañ xëyee teg nañ fi fukki mbana lépp rek ziar bi moo ko laaj di ñaan yàlla tey jii nii lépp luñ ci def rek ñu daje ca ngërëmalu sëriñ bi di ñaan yàlla tamit mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk fii nii di liggéeyal sëriñ bi lépp luñ fi def tey rek yàlla nañ ci daje ngërëmalu sëriñ bi ñun nag ñi ngi sant bu baax di am mbégte ndax suñ xol moo sedd waaw di wax ni sant nañ bu baax a baax jërëjëf yàlla na yàlla gën a taxaw. salaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe ñu ngi leen di siyaar di leen bëgg lu bëree bëri di leen nuyu ci turu fondation Xidmatu Cheikh Mouhamadou Fadal ci wàllum organisation bi yëpp di feddaliku la di sant bu baax a baax mboolem commission yi nga xam ne si dañoo ci biir organisation li ko dali ahlu waañ ahlu café servir sécurité hygiène ak ahlu café waaw di leen xamal ne daal liggéey bi daal moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di ñaan yàlla nañ ci daal di jeg ngërëmal Serigne Fallou di leen xamal ne daal commission yi yëpp teew nañ def nañ ci liggéey seen amore ñu ngi sant mbooloom yëpp di leen xamal ne daal yàlla nañ ko fekk at yu bëree bëri si barke Cheikh Mouhamadou Fadal. asalaamaaleykum wa rahmatulahi mbokki jullit mbokki taalibe yi waa fondation Xidma Cheikh Mouhamadou Fadal soxna Bali Sall Baye Fall borom xayra moo leen di nuyu di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay tey rafetlu mbir mi depuis biig ba tey nag ñoo ngi ci biir waañ bi di defar yëpp macha allah avant nit ñi ñëw fekk na ñëpp jàpp ci liggéey bi pare ñi ngi sant jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci mbana yi ndax nekk ci mbana metti na lool waaye jigéen yi biig ba démb ci 6 heures de matin lan ñëw jaayante ko nekk fi ci liggéey bi di jàpp di def ba mu baax soxna Assoubey soxna Nogay Sall ak xale yi ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn ñoom ñëpp ñu ngi si liggéey bi depuis boobu ba tey bu loolu jàllee nag ñi ngi sant soxna Ndeye Maguette Sall mi nga xamante ne bu ñu dajee fii ba def lii lépp ngir yàlla tey ak jëmm ma lépp moo ko formé ñu ngi koy sant di ko ñaanal ci dooley maamam sëñ Bay Sall ndax lii bu ko defee lu mu war a def la ndax ku sa maam njëkk a jébbalu ci Serigne Fall boo wootee fondation sëñ Fall macha allah loolu dafa war a dox te tey bi mu ko wootee mbir mi macha allah gis nañ ci daal tawféex sant nañ ci neex na daal macha allah kontaan nañ daal yal na yàlla faj aajo yëpp barke sëñ Modou Bousso Dieng képp ku fi indi tawat yal na ko suñu borom teggi ku fi indi jafe-jafe yal na dañ ko amul borom kër balaa déwéne yal na nga ànd ak sa borom kër ñëw fi ci barke Cheikh Modou Bousso Dieng. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay man la soxna Assoubey la vice présidente fondation Xidma Cheikh Mouhamadou Fadal international teg ci nekk ci li nga xam ne mooy waañ bi ànd ceeg soxna Bali Sall Baye Fall borom xayra tey bëgg nañ kontaan lool ci li nga xam ne mooy fondation bi ci sunu ziar bi nga xam ne bii mooy 3e édition bi fii ci Touba tey nag ñu def innovation daal di ñëw fii ci Ndindi ci ndigalal sëñ Abo Mbacké nee naa tey ziar buñ mës a ziar rek ziaru tey bi moo ko dàq ndax sëriñ Abo moo taamu li nga xam ne mooy lieu bi taamu bis bi nga xam ne ci lañ war a ziar muy le premier koo xam-xam ne tey le premier dem la 31 waaye amul benn xale bu jigéen boo xam ne tey génn na dem feneen ñun ñëpp ñu ngi fii di liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal kon nag ñun am nañ mbégte ak kontaante ci li nga xam ne mooy fondation bi nag dem na ba nga xam ne ci 14 régions yi dem na ba international àdduna yëpp la kon ñun dañuy sant Serigne Fall waaye nag di sant suñu président Cheikh Ibrahima Sall ci liggéey bu rafet bi ànd ceeg mbokk taalibe yi te dawu ci dara waaye nag comme ni ko Bali waxee moom Ndeye Maguette initiative bi nga xam ne ci laaminam la jóge tey du hasard ndax sëñ Fallou mooy xool ku ko neex mu def ci lu muy def ci moom te li mu def ci moom mi ngi nii xale la waaye lii lépp tey moo ko sooke kon kenn ci ñun kenn ku ci nekk war ngaa takkaat sa laxasaay góorgóorlu te jéem a fonk liggéey bi te xam ne ñun ñii mën nañoo dem feneen gën koo yaatal foofu kon kenn ku ci ne na gëm boppam ñuy jëfe ndigal tey bàyyi tere te topp ndigalal fondation bi topp suñu président
waaye di sant commission yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci biir di sant waa waañ bi di sant waa servir di sant waa hygiène sant nañ ñëpp lépp baax na fa tabaarkalla yàlla na sëñ Fallou fay barke borom Touba. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàkkaaroo ak ñun fii ci Touba Ndindi ni ngeen ko gisee fondation Khidma Cheikh Mouhamadoul Fadal seen ziar bi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci fii ci Touba Ndindi fas yéene koo ziare Serigne Aboul Baraka Mbacké mi nga xam ne moo nekk xalifa Cheikh Mouhamadoul Fadal diñ ko baaxoo gisee yoonu murit yi buñ dajalee seen i addiya ba at mi dellu si ñuy joxe addiya ci seen sëriñ ci suba ba léegi culture bi mu ngi amal njàngum alquranul karim waaye ak durusum xasaayit waaye ni ngeen ko gisee noonu ci ginnaaw kuréel bi tamit di yëkkati waaye itam ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi ni nga ko gisee ci suba ba léegi ñoo ngi fii programme bi rek ni ñu ko waxee noonu lay demee mise en place bi def nañ ko ca 8 heures 10 heures tàmbali nañ liggéey bi kuréel bi tàmbalee jàng waaye nag ñi xaarandi ñi nga xam ne ñooy fondation yi ñu war a dalal ak gan yi waaye di xaarandi sëriñ bi ñëw ñu daal di koy ziare jébbal ko addiya ji fondation Khidma Cheikh Mouhamadoul Fadal daal fi mu ne loolu moo fi nekk gun ci liñ leen mën a wax agun loo xam ne defagun nañ ko ci liggéey muy liggéey boo xam ne ñoo ngi koy amal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira yàlla nañ ko yàlla suñu borom boole. di wax mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziaraat bu baax di yeesal suñu kóllëre ci suñu diggante ak yéen di waa fondation Khidma Cheikh Mouhamadoul Fadal ñun fondation soppe Serigne Fallou Mbacké ñun ñoo fi ñëwoon rek ngir doxal sunu kóllëre sunu diggante ak yéen waa di soññuwaat sunu bopp rek di soññuwaat mbokk taalibe yi ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal Alaaji Fallou Mbacké dañu xam ne nit bu fekkee da nga koy liggéeyal te am yaakaar ci fay la saa su ne da ngaa war a xool yoon wi nga xamante ni ca nga war a jaar ngir boo liggéeyee mu mën laa fay te yoon wi nga xamante ni ci lañ war a jaar pour liggéeyal Mouhamadoul Fadal Mbacké la ci ëpp mooy jël ko ci ay jikkoom jikko yi nga xamante ni ñëpp xamoon nañ ko ci Serigne Fallou Mbacké muy waajoo xamante ni meloon na noo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi woon ci réew mii rek nawoon nga ko ci ay jikko ju rafet nawoon nga ko ci ak mbaax nawoon nga ko ci ak yaatu nawoon nga ko ci laabiir nawoon nga ko ci mën a jëf ak ku ne sëñ Fallou Mbacké moo daan wax naan ku bëgg a ànd ak nit ñi da ngay nangu ñu nax la yaakaar naa boobu baat képp koo xamante ni saxoo nga ko rek jubluwoo ci lu dul bëgg ànd ak nit ñi te saa su ne bu ñu toogee ci mbooloo moo xamante ni dafay liggéeyal Serigne Touba buñ ci mënee boole ak teewlu da ci am solo ndax Serigne Touba dara am àndut ak caaxaan Serigne Touba lu mu laal moo gën lu mu laalut ku ànd ak Serigne Touba du bokk ak ku àndut ak Serigne Touba
kon nag saa su ne buñ la dee tudd ci yoonu Serigne Touba surtout ñu lay tudd ci kuy liggéeyal Mouhamadul Fadal yow saa su ne dafa am jikko yoo xamante ni moom nga war a wane. sëñ Fallou Mbacké ñun li ñu am ñun ñi ànd ak moom ñun saa su ne dañoo war di sant ak di dollee góorgóorlu bu baax a baax. mennum sëñ Fallou ci njabootug sëñ Touba la sëñ Touba wax ni sëñ Fallou mii de fépp fu mu ganee woon fu dul Sénégal man Ahmadou dinaa jaay lépp lu ma am dem dëkki jéeg moom. kon ñun saa su ne ki ñu àndal war nañoo xam mooy kan. sëñ Touba nee na damaa liggéeyal yàlla sunu borom ba yàlla sunu borom ni ma ana lan nga bëgg. nee na ma ne yàlla sunu borom man de li ma bëgg mooy ngëneelu àdduna ak ngëneelu àllaaxira. nee na yàlla sunu borom ni cas sëñ Fallou jox ko muy ngëneelu àdduna ak ngëneelu àllaaxira. fadilullaahi ku ne xam nga ni ak ngëneel dong lay tekki. kon nag bu ñu àndeek sëñ Fallou dañoo war a góorgóorlu ci roy ko ci ay jikko. taalibe sëñ Fallou warut a siis. taalibe sëñ Fallou warut a soxor. taalibe sëñ Fallou warut a xat. taalibe sëñ Fallou warut a nekk fenn ñu koy xeeb ci ab jikkoom. fépp foo xamante ni dafa nekk rek référence la fa war a nekkee. te it fu mu mënta di nekk war naa mën a doon Baay Faalu mbooloo moom. yaakaar naa keroog bi Serigne Touba ne du ma bàyyi kenn du ma nijaay kenn li fi nekk day jaay ku am njëg moo ko moom. yaakaar naa sëñ Fallou moo njëkkoon a jaayu njuréelam jëndee ko ak taalibe. kon nag nañ góorgóorluwaat ci sëñ Fallou mi ñoo àndal. jamono juñ toll nag muy mujjug jamono Iblis da cee bari doole lool. dina bari ñoo xamante ni am nañ yéenay def saay ñi yeewoo ñi ngi jëf waaye Iblis da leen koy yàqal. te lam leen koy yàqalee mooy xeetu ngistal ndax da cay dugal ngistal ba bu yàggee ñoom ci seen bopp ñu gis ci seen bopp. te sëñ Touba daan na wax naan moytu leen a gis seen bopp ku gis sa bopp seytaana réer la. waaw kon ñu ngi tuubaat bu baax di wàcce kàddu yi rek comme dañuy julli. Sindidi jàng nañ ci 720 Matlabu Chifa yi jàng nañ ci 290 Mawaahibu Naafi jàng nañ ci 200 Jaawartu jàng nañ ci 500 Jaalibatul Maraaxib 78 Mafatihul Bichri 84 Jazbul Xulub 34 Shukuru Rafi 35 Ashaabul Janna 100 Tuhfatul Awa 47 Muxaddamatul Xidma 6 Bismillah Yakfini 107 lii ay limu xasida yi loo xam ne mbooloo mi nekk ci daara ji ñoo ko taxawee di ko waajali ziyaar bi gannaaw ba it waajaloon nañ loo xamee ne ab kaamil la bu ñu bind te ñoo ko bind ci seen loxo muy mbooloom fondation Xidma Cheikh Mamadou Fadal def ko addiyee Serigne Fallou barkeeloo ko ci kaamil ba mu bindaloon Cheikhul Khadim kon kaamil baa ngi doon barke ñu ngi lu koy jébbal di ko barkeeloo ci kaamil ba Serigne Fallou waxoon ne Serigne Touba moo ko binduloo woon ne ko yàlla nee na moo la ko sant mu ne ko lam ma ciy faye mooy képp ku la sopp demal jana kon Mbàkke nag ñaanal ñu képp koo xamee ne teew na ci bis bii rek ak texe àddina ak àllaaxira Mbàkke mu ne ngeen xam ne yàlla li mu yor ci ay xéewal du jeex mukk ci àddina waaye dana fay ñi nga xamee ne dañoo muñ tey jëf-jëf ju rafet nee na loolu góor ak jigéen la ci yemale nee na képp ku ko def nag te fekk mu gëm yàlla nee na dana dund ku teex jërëjëf Mbàkke nee na bi mu ubbee kaamil bi loolu la ci njëkk a daj Mbàkke yemuñ ci loolu waajal nañ tamit ay xasida yoo xam ne it ba tey it mbooloo mi nga xamee ne ñooy liggéeyal Serigne Fallou di ay ndaw ñoo ko bind def ko addee Serigne Fallou
muy ay li mu xasida yaa Fadilan nee na ba mu ubbee yaa Fadilan fa daloo xalaam yaa Fadilan fa daloo xalaam yaa man be faraqane am laaqo bu feesee tuuru ab xol bu feesee tuuru waaye alhamdulilah sant yàlla rek ñu sant yàlla bu baax a baax rek wax dëgg yàlla day ubbi alxuraan ji ñaar yëpp mel noonu mu ubbi xasida gi yam ci lim yam ñun ñëpp ñu xam ko dal na am xel lool sant yàlla rek dal na am xel lool cofeel gi mandargawu na ci wet yëpp mandargawu na ci yëpp sëñ bi ci boppam fii mu toll nii wax jafe na ko lool ndax li ab murit la li ñuy yëg ñun ñëpp moom lay yëg yëgin wu raw sax sunu yëgin waaye xel dal na lool tàmbalee hadiye ci alquranul karim teg ci xasida Cheikhul Khadim yi radiyallahu anhu doog a jël addiye ji nga xam ne mooy addiye xaalis yi joxe ni ngeen ko defee dara rafet na lool ndax jiital ngeen li mat a jiital teg ci li ci mat a teg dookee teg li ngeen ci teg wane ngeen ne alquran ngeen gën a fonk ak xasida yi ci lii nga xam ne moom ñëpp mën nañ koo am ndax lii la ñëpp mënut a am waaye bu dee koppar moom ñëpp mën nañ ko am ñi gëmul yàlla sax baral nañ ko lool waaye amuñ lii nag moom amuñ lii ngeen ay ndaw yàlla mënoon leen a xeet ci leneen am na ñoo xam ne seen ziar bii di tey di la première am na ñoo xam ne lañ fanaanoo biig ku leen woowoon ab ziar tey duñu mën a dem ndax dañuy nelaw ci seeni morom rek lañ di ay góor ak jigéen ñoo xam ne démb ci 31 bi lañ fanaanoo mënuñoo ànd xëy jëm fenn kon bu leen yàlla musalee ca loola xeetal leen ci lii kon dal na am xel lool alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ñu jox sëriñ bi xam naa mu sànni ay kàddoom ñu maase dal maase déglu bu baax rek maase taatan ca fas nag nañ fas bu baax a baax a baax lu fi waaye am ci yitte na ko fas innal fawaida ala al aqaidi kuy ñaw fasoo wëñ nga mboros ma jagadi ci pas-pas yi la mbiri nekk lu waaye yitte woo rek na ko fas te suñu borom tabaaraka wa taala mën na ko Cheikh Mamadou Fadil jubóo woon naag boromam jubóo goo xam ne rawat na fii ngeen ko defee nag muy ndindi daana wax ne aajo ju nër ta faju du ko fekk fii Sëñ Fallu daana wax ne fii moom aajo ju nër ta faju doo fi ñëw muy ndindi kon ñu maase déglu sëriñ bi incha borom barab bii di Cheikh Fall kim doon liggéeyal muy Serigne Touba jommalu ko de waaye bi ko Serigne Touba dafay de fooxalu ko de da koo fay bu wér ba ñëpp xam ne Serigne Touba fay na ko
ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa moom la am mu ne ngërëmul Sëriñ Tuubaa loolu ma am yàlla nañu dugal ci biiram amiin ñu sàkk nit ngeen ñaanal Sëriñ Abo ak njabootu sëriñ bi yëpp yàlla bàyyi leen fi ñu jiitu it yàlla yërëm leen te dolli leen ay leer ñu teewlu nag bala ñoo noppi def li ñuy wax une minute de silence ñu ko ñu gis di waxee jàng Fatiha fukki Ixlaas ak benn ak Falaq ak Naas ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon ñaanal ko Cheikh Mamadou Serigne Mamadou Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moom ngeen doon rendre hommage ci bis bii ci sëñ Moustapha sëñ Mamadou yónnee fi Cheikh Bilal rakkam ji mu teewal ko fi ñun ñëpp nañ teewlu ñaanal ko yàlla bu ñëppee defaat ko ñaanal ko Serigne Khalil ñaanal ko njabootu sëñ bi jiit yëpp nag te ñaan mu gëj fi lool ñaanal koy jullit yëpp yàlla mbiram dafa xatut neen sëñ Maamoor nag moom mënuñoo wax ci moom dara waaw mënuñoo wax ci moom dara ndax jege gu ëpp gu mu jege woon fu ma gisee lu bokk ci moom day mel ni dafa taxaw sama kanam rek waaw kuñ dul fàtte mukk la de ndax li sëñ bi bëggoon rek ca la nekkoon moom sëñ Maamoor kon bu ngeen bi nekkaam yi indi ko fii tuddee ko te mu nekkaloon Sëriñ Tuubaa ci alxuraan ji nekkal Sëñ Fallu kon yéen seen gan wàcc na yéen kon Sëñ Ibrahima Sall ne ñoo ngi leen di yokkal xam naa ne yéen a ngi ci woon sax waaye dama leen bëgg a jox li ñuy wax buuñaa muy bonus boo xamee ne lu ngeen bëgg sëñ aajo faju Sëñ Fallu bu ngeen ko defee caabi lay doon Sëñ Fallu caabeem mooy sortu yaasin ay joo am te teewlu ko jàng ko jox ko hadiya ñaan goo ci ñaan yàlla na ko def sortu yaasin ngeen bàyyi xel baax mu ne maa ngi leen koy digal kon xam nga bis ban ngeen daje ci daayira yi bis bi ngeen taamoo daje par dimanche ak àjjuma mu ne dimanche ak àjjuma la ñuy daje waaw bu dee Dakar ñooy def dimanche bu dee Touba àjjuma mu ne kon fu ngeen dajeet ni ngeen ko jàngal lim boobu mu am ci àdduna wala ngeen jàngal ko limu kun fekkoon surtout Yaasin 236 fu ngeen ko jàngee fu mu nekk rek dana ci jot ngeen fasal sëñ bii nga xam ne mooy sëñ boo nekk suñu kanam ak njabootu sëñ bi yëpp yàlla bàyyi li fi lu yàgg-yàgg ba lim yéene liggéey Cheikh Amadou Fadel suñu borom àggale ko ci nga ànd ko moom lu yàgg-yàgg te yàlla defal ko ndam defal ko sutura suturaal ko ba mu jotal rek ba mu jafal na mu ko bëgg ba mu jafal dara bañ a réer ñun ñi ñëpp ci caamam lañ bokk ci caawa gi lañ bokk kon nag yàlla ko yàlla musal dimbale ko li ñu ñaanal Sëñ Abo rek bu ñaanee Sëñ Abo rek ñaanal nañ ñëpp rek ndax boo duggee ci bato bul ñaan bato mu mucc ñaanal capitaine mucc rek bu capitaine muccee rek dawal ni mu war dawal rek bato bi daal di mucc kon nag yàlla ko yàlla musal Cheikh Bilal moom Cheikh Mamadou ñu ngi leen nuyu di nuyu Sëñ Moustapha ak njabootu Cheikh Mamadou ñëpp di leen sant leen mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo jël bis bi di ji fàttali sëñ Mamadou Cheikh Amadou Fall ak di ko ñaanal yàlla na ko yàlla jot la ci yoon bi jox ñu tiyaaba ñun ñëpp rek nee na suñu xol sedd na guy bu ñu wax ba suba it duñu weesu jërëjëf rek jërëjëf nag baat bu gàtt la waaye ku jëfut doo ko dégg kon neen jërë ngeen jëf fii ngeen ñëw aaju mos fii ñëw ca fajuwut loolu yéen ñëpp ngeen xam ko ki fi nekkoon daa jëloon léppam jox ko Serigne Touba amuloon sax boppam léppam da ko jox Serigne Touba benn dëkk bu mu sañ ci ba amee armeel amut bu ndindi gii 1913 da ko sëñ bi sañ amut armeel waati bogo amuti armeel
Madina boobu amut ko Touba Mouride amu ko mu ni benn dëkk bu mu sanc bu amut arme bu amee arme la amut léppam rek da ko jox sëñ Touba rek nga ne foofu nit wàññi ko rek ñu daal indi Touba rek taal bu ngeen gis muy tàkk rek ci yoon wi ak mattam nga matuk Cheikh Fadal la nga ci kon ñi ñëpp rek ay mattam ci lañ bokk ndax ñu ëpp ci mbooloo mi ne li ñu doon wax léegi rek fekki wuñ jamono yi sëñ Fallou waaye bëgg moo ñu boole sëñ Fallou bëgg nag mën naa boole nit lu nekk mën naa may nit ku nekk lu nekk ci àdduna mën naa may nit lu nekk ci àllaaxira kon bëgg rek am solo nee na yow El Hadj Ndiaye Cheikh ñoo ngi lay sant bu baax li nga doon ci man xam nga ko loolu waaw sama nijaay nga waaye nee na waaye ab taalibe la nee na baayam sëñ Cheikh nit ñi mook sama baay maanaam ak maamam seen ñaari waajur yu jigéen ñu bokk benn baay kon nee na lu ma doon ci moom nee na waxuñ la ngir sant la gërëm la dama lay gën a ñaax di la gën a ñaanal yàlla amiin ba ñu gën a góorgóorlu baax a baax ndax fi nga teg si tànk fi la alhamdulilah fu ñu wootee lu baax sëñ Fallu wala ci kër sëñ Tuubaa yëpp wàlli nga fa def fa la nga man lépp alhamdulilah amiin Mbàkke yàlla na yàlla musal ñëpp jubal ñëpp dimbale ñu ñëpp amiin nee na sant nañu baax a baax li nga doon wax sëñ Fallu lépp nag ab sag la waaye nag aw sas la sag bi li muy rëy sas yi moo gën a rëy ndax kuñ tudd diw sàngam cam leer na ab pënd mënoo koo seen loo góorgóorlu rek doy yow luñ la mën a wax ci lu baax xamal ne ab yàpp si rek dese nga lu baree kon nag yàlla suturaal te dimbale ñu amin sëñ Modou Abdou Khadir daana wax ne rahmatullahi alayhi buñ na gayndee sa baay de boo mu doon gaynde itam war ngaa xonqal ay bët boobu ñàngal boobu bañ xam ne gaynde la jur nee na mooy loolu rek kon nee na mi ngi ñaan ci barke Cheikh Amadou Fadal ak ci barkeb kilifa gi ko yebal fi muy sëñ Abo nga xam ne tey jii lépp Cheikh Amadou Fadal mi ngi ci loxoom képp ku teew ndindi ak boo fi jógee koo dajeel koo kam dajeel bala soob yàlla ci ñin ñu dajee yow ñii dajee ñi ngay dajee ak ñay dajee ak ñoom yàlla na yàlla jégal ñëpp yàlla na yàlla fajaajee ñëpp tey ñaan mu ne ak ñaan mag mu tal na yàlla ku koy ñaan bul ngottal ñaan gi ñaanal ñaan gu yaatu gu rëy fi ñu tàmbalee fii gi toog rek fépp suuf yu nekk ba fu ñu jëm fu ñun ñëpp rek fopp suuf yu ñu romb rek yàlla xam ne fépp suuf yu toll yàlla nañ ko yàlla dimbalee ñun ñëpp rek kenn ku nekk suñu aajo yëpp faju ñu teewaat fi déwén kenn bañ a manqué suñu borom nangul ñu suñu jëf yëpp at mu bees bii nga xamee muy atum nasaraan tàmbali tey jii yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin ca mboolem li ñu def ci ay rëcc lépp yàlla jégal ñu ko li ñu faatoon ci at yi wees lépp yàlla nañu ko yàlla jégal ci ay rëcc yàlla nañu ko yàlla jégal at mii daal at mu masa xam ci àdduna muñ masa fekk ci àdduna muñ masa fekkee yàlla na ko muy dàq ci yàlla man lépp yàlla na ko yàlla def ñu ngi koy teewlu ci barke Cheikh Fadal ak barab bii mu liggéeyal Sëñ Tuubaa ñun ñëpp ñu taataan suñu bagaane xol fii ñu nekk nee na bu leen ma xool sama jëmm xool leen Sëñ Abo mi ma yebal ci yéen Sëñ Abo moom itam bu leen ko xool xool leen Cheikh Fadal ci moom Sëñ Fall bu leen ko xool xool leen Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul Sëñ Bamba bu leen ko xool leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bu leen ko xool leen ci yàlla borom bi tabaaraka wa taala alhamdulillah neen lépp rek foofu rek la ko teg neen loolu fépp la ko teg képp ku fi jógee daal sa aajo fajuwut xoolaatal sa bopp waaye moom lu wër na ko ne ki mu fi teewal muy Sëñ Abo xam na ko bu baax li tax mu ñemee engagement ak Sëñ Abo tax dafa am loo xam ne nee na ku ñu yónni ku nekk dara gi këla yónni ngay am
kon damañ maa yónni rek man li ma wax lépp bu jubee moom sëñ boo la bu mel ne neneen maa mënta wax rek waaye fexe naa ba gileem gi yées gileem gi nag yées na danaa ko sëf ba mu diis gan aajoy murid yëpp laa ko sëf ak aajoy fédération bépp rek aajoy ko fi teew rek ak ku leen dajal rek soxna yi nee na gërëm nañ leen sant nañ leen yéen day soppe sëñ Fall dafa mel ne yéen a ci ëpp ci àdduna bi yéen jigéen ñi kenn ku ne ci yéen yaa xam sax bëgg bu ngeen jógee fii yàlla na leen sëñ Fall wut seen soxla yooyu yéen ñi bëgg borom kër balaa Kazu Rajab bii di ñëw nee na ku ci bëgg borom kër rek balaa Kazu Rajab bii di ñëw yàlla nga am borom kër nee na koo fas fii da nga ko am nee na yéen ñi am borom kër ba noppi ca bëggu leen wujji yàlla bu leen am wujji ñi am wujji ñi bëgg wujji yàlla ñi am wujji kenn ku ne am nga soxla damay ñaanal jigéen ñi naan leen yàlla bu ngeen am wujji ku nekk ñu ne ma lu tax ñuy ñaan loolu jigéen ñi may leen ku nekk am na soxla ginnaaw ñoom loolu lañ soxla am na ñoo xam ne ñàkk am wujji mooy seen problème nee na ku nekk sa aajo nga bëgg leen leen ñaanal ku bëgg wujji nee na yàlla boo ko am daal waaye borom kër bu bëgg ñaareel yàlla na ko am jërëjëf nee na xol seet na guy Mbàkke su xol seet nañuy lool nee na ñu teewlu baax tubaarkàlla nee na waaye na ngeen xam ne ñi joxe butéel ñi am butéel yi ñu joxe nañ xool ci wang buy lekk buy mucc ak diw goog gerte day daan naaf bi lu ma raman 2 mètre won ginnaaw naaf bi di naan diw ga nee na it gëm ngeen weef gëm ngeen Orange Money yaakaar naa waaw nee na weef ak Orange Money ñëpp xam nañ ko nee na ñaan ngee gën a gaaw weef ak Orange Money koo xam ne yàlla dogal na yoroo butéel bul yaakaar ne bu may goon indi butéel jàpp leen weef ak Orange Money dégg ngeen waaw nee na bu leen ci gën a rek ñu def leen ko incha allah ñu tàllal loxoy gon jërëjëf sëriñ bi yàlla na yàlla yàggal la bu mo taxawaay bi rafet na lool sant nañ la bu baax a baax a baax sant nañ la bu baax waaw yàlla na yàlla guddal soo fan lool yàggal la fi lool wéral la waaw nee na jàpp na nga sëñ bi lool lii mandarga la ci waaw booy waxal ñoo xam ne yéene la jërëjëf Mbàkke waaw sant nañ bu baax a baax a baax